ne sax nit ki duguna douce wala application légui youtube bi defar amul ay woné duguna douce musiba ak bala bi nga xamni légui dox dañ ka téré wax dañ ka téré gi ni woti ba ci bir douce lañ doon wax rek ñun olof tank loxo nopp bakan baat ba gemign yoy yep dañ cey téré tank bu dox di dem fenn wax bi nopp bu deglu mos bu non la tay degna ay ka communautaire yo xamni ni alhamdullilah comme ko dekkuma ci commune bi ci région bi da dekk rek man lolu mom xamna mom do ci ay yo wa bo yo rew torop sen baye di dox ngeen len di duray dal rew ngeen ndaysan keur gaangi ay la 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 bi gën na bi de ça fait longtemps wa lu ko france di waxe sa xal du Je suis là. Père, gis nga estay bu le 20h féké ci mbédd bi yaay raw tamaté ñam ñam na sa baye rek père falal yow eh eh sa nga ñu dañu jël man baangi dem fubali maangi ñëwaat Barthes defal gis nga ay yu mëna jëlono ba tay mo nekk ni bu sey taggi nak man dëkk ba dama fa joggé tango bu met mané ko bi li ñu wuy xara ma ñëw fi hmm wor daw ya kess walé ko por daw bay lool da la wor yow eh bay lool bay lool japp rek japp naralé légi mag la nak yoy mom légi mom dama ñëwé koor mom ah té rel mom inshallah bu gëna koor gi suy ñëw lépp ma wor ko ba may yalla 2 jours wa yow eh ko mom lu xew ba la la sen gam ñu yow da nga xum dara rol kor torop yow ma xalla no wor kor wer be feñ na wax na uy ñew di may xat ci waxat ko ma xalla ndal mo ngam bi Même le jeu, je vais pas. Ah! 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 Ah!
man jib na jib na munuma nelaw nda sama xol be ci rasul